maaleykum mbokki internet yi dale nag jàmm ci Buzz 7 Media tey nag Babel la en commençant par Tidiane parce que Babel mi ñëpp am problème kenn xamul ci kan ngay commencé wala ci kan ngay yem mais tey nag Tidiane la parce que il a assumé mënatul dafa dem ba sonn xam ne mbëggeel bi mu yëg ci Khady Thiam mi ngi koy gaañ looloo waral nag mu dem ci ki nga xam ne xaritam moo di Ousseynou parce que yaayam moo ko sant pour mu ñaanal ko même yaayam xam na Tidiane li nga xam ne mi ngi koy dund mu nekk lu metti torop amul solution parce que xamul nan la war a def lu dul boolewaat ñaari xale yi looloo waral nag Tidiane dem ki nga xam ne moo di ko yóñ ko ñoom Ousseynou pour waxtaan ak moom mais nag rak Ousseynou bu moom moo ko poussé parce que moom moo ko wax lu ko naqari Ousseynou tamit mer na attaqué na Tidiane mais Tidiane tamit taxaw na assumé parce que nee na ko mosoo assumé sa àdduna mu ne ko tey laa assumé ñu sànnante foofu ay baat ci la ko Ousseynou dooree xolam laaj mu daal di mer ci la demee si diine ba dem assumé wax li nga xam ne moom la yëg ci Khady Thiam mais nag problème du Khady Thiam ak Tidiane instant bi demee problème mu Bakir la lu waral xamu Bakir bi waaw dina xam parce que xaalis ba waru gar bi instant bi nekkatul Ousseynou ak Khady de mais dafay nekk Ousseynou ak nga xam ne moo di Bakir parce que xaalis ba gis ngeen Ina la ko jox Ina law bi nekk foofu neex xam rek ak bànneex xam jël xaalis bi yëpp wax ko jox ko moo tax instant bi nangul ko tudd xaalis bi looloo waral xam bi parce que ci xaalis bi daf koo doxaanee te xamul nag ba Khady Thiam sayu lakkee nan la war a def mais nag comme que ki nga xam ne moo di Tidiane assumé na famille bi nan lañ war a réagir ak noo leen gis ne dañ koy réagir dinañ nangu waaw wala déet laa soxla ci commentaire yi. beaucoup boo leen di abonné tey partagé ci yeneen vidéo